na juroom ben wala juroom ñaar yo xamne ma ngi leen koy bëgg limal bu fekke daan nga ko def bayiko bu fekke mëso ko def bu ko def bismillah bu ñëk bi moy sukk ak sa borom kër ci ndab ñëk ko job ku koy def leen nga genn kër gi leer la la wax bu ñaarel bi moy bankal sa baram kuy balé ba mu yagg say tank tak nga teural balé gi fomp ci setan continuer di balé li ngay balé mu genn ku ko def leng genn sa kër leng genn kër gi gënut bu ñettel bi moy nga ñew fekk sa lal au lieu nga yëlep ko ba mu set do la teud nga fap sub sir diko feugé lal bi ku koy def do jog ci ndialo sa xel day nekk ci moy yalla ku ko daan def nang ko bayyi bu ñentel bi moy foot sa yéré guddi bolé ko ak sa yéré fananal ko ci ligne gi ba set ku koy def day indi aw ay day indi musiba ci sa digënté ak sa borom kër ko daan def nang ko bayyi ku ko mësta def bu ko def bu juromel bi moy manam nga safano ak sa borom kër ci guddi ngeen di teud nga fétalé né sa bop mu fétalé né bopam lolu gënut ay musiba nga ci yo xamné buñ ko mënon na faram faaté kon kay def lolu dootu ko def muy jurom benel bi moy guddi jot nga teud ak nga dem ci douce ba sangu ba set ñeu teud ak sa borom kër te fendi wo ndox momi diko laal day indi musiba ci kër gi day indi aw ay ci kër gi day bare yu mi jur ci kër gi yo xamni gënul képp ko xamni daan nga ko def ñoo ngi lay souhaité nga bayiko kon li daal lañ ni won mi ngi ci suñu xel gëssu nañ ko ba am ci ay information yu wërni gënul ci sey ñuy wax ak suñu mbokk soxna yi ñu gor gorlu ci bu baaxa baax ki moy Abdou Karim Gueye bu Serigne Abdou Khadir Gueye bu Touba xawlu ñoo ngi ñaan ci yalla bepp soxna bo xamni jot nga ko tamu convaincre la nga gëm ko bu ko def boko gëmut nga konne ci la nga nekkon ta bo jappé ni gëm nga ko ba ding ko appliquer nga jot liko ko xamni japp nga ni mom man na ci jariñu ndax njariñ rek lañ ci bëgg ak dimbali leen dimbali suñu bop ndax lu ci bari ñun ak yeen ñokoy bok muy borom kër yi kon muy ku goor ke muy ku jigen ku ci nekk yittel na la ma ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax di leen tuubal bu baaxa baax di leen jéggalu bu baaxa baax wassalamu alaykum wa rahmatullah partagez leen ko.